alhamdulillah yal na yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. bul fàtte abonné ndax benn vidéo dootu la raw ci seen YouTube KMB TV officiel mun nga laal sem wala nga partagé. yal nañu yàlla baal suñuy bakkaat yi. yal nañu yàlla baal suñuy bakkaat. yal nañu yàlla jotal suñuy mébét. yal nañu yàlla jotal suñuy mébét. KMB TV l'officiel moo lay ñaanal kooru jàmm. باب إذا نوى بالنهار صوما. وقال في الدرداء كان أبو الدرداء يقول عندكم طعام؟ فإن قلنا لا قال فإني صائم يوم هذا. وفعله أبو طلحة وأبو هريرة وابن عباس وحذيفة رضي الله عنهم. حدثنا أبو عاصم عن يزيد بن أبي عبيد عن سلمة بن الأكوع رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم بعث رجلا ينادي في الناس يوم عاشوراء إن من أكل فليتم أو فليصوم ومن لم يأكل فلا يأكل. buntab ku ene or ci bëccëg mu ne Umu Darda wax daana wax ne ndax am ngeen lekk dugg ci këram laaj ca ndax lekk a ngi fi buñ ne ko lekk nekku fi mu ne kon dama or suma bés bii ne Talxata def na ko Abu Hurayrata def na ko Ibnu Abbas def na ko Xuzayfata radiyallahu anhu def na ko jëlee nañ ci Salamata bin Akwa radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yónni na waay mu oote ci nit ñi bési Ashura bési Tamxarit ne ku ci nekkoon ne lekk na mottali maanaam na xoor wala na or ku lekkutoon bum lekk ci ndax danañ yéene or ci bëccëg wuute nañ ci ndax loolu ñi ko nangu sax dañuy wax ne ci naafile rek ci naafile sax dañuy wax ne njëkk zawal am nañu ko tinki ci loolu amma ci malikiye moom daganut or lu may danga yéene or gi fanaanal sawaun farata la wala naafila la باب الصائم يصبح جنبا. حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن سمي مولى أبي بكر عن سمي مولى أبي بكر بن عبد الرحمن بن الحارث بن هشام بن المغيرة أنه سمع أبا بكر بن عبد الرحمن قال كنت أنا وأبي حين دخلنا على عائشة وأم سلمة. وحدثنا أبو اليمان أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرنا أبو بكر بن عبد الرحمن بن الحارث بن هشام أن أباه عبد الرحمن أخبر مروان أن عائشة وأم سلمة أخبرتاه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يدركه الفجر وهو جنوب من أهله ثم يغتسل ويصوم. وقال مروان لعبد الرحمن بن الحارث أقسم بالله لتطلعن بها أبا هريرة. ومروان يومئذ على المدينة فقال أبو بكر فكره ذلك عبد الرحمن ثم قدر لنا أن نجتمع بذي الحليفة وكان لأبي هريرة هنالك أرض. فقال عبد الرحمن لأبي هريرة إني ذاكر لك أمرا ولولا مروان أقسم علي فيه لم أذكره لك. فذكر قول عائشة وأم سلمة فقال كذلك حدثني الفضل بن عباس وهن أعلم. وقال همام وابن عبد الله بن عمر عن أبي هريرة كان النبي صلى الله عليه وسلم يأمر بالفطر والأول أسنى. mu ne buntab fanaane janaaba ba pare xëy or jëlee nañ ci Malik mu jëlee ci Sumayya mawla Abi Bakr bin Abdurrahman bin Haris bin Hisham bin Mughira mu ne dégg na Abubakar bin Abdurrahman muy wax ne man dama nekkoon ak sama baay ak
buñ duggee ci Aïcha ak Salamata mu nettali xadis ji di ñëw ba tey mu ne Abdurahman solo na ne Marwan moo ko wax ne sayyidatuna Aïcha ak sayyidatuna Salamata solo nañ ko ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fajar daana ko xaree fekk mu ngi amee janaaba bu tukkee ci waa këram mu sangu or mu ne Marwan wax Abdurahman bin Haris ne ko maa ngi gën ci yàlla da nga fëgg Abu Hurayrata ci wax ji maanaam danga ko ci xee fekk Marwan boobu mu ngi woon Medina mu ne Abu Bakrin wax ne Abdurahman siba wax loolu ndax moom mu ne ñi daganal ñu yàlla atte mu ñi dajee ci Zulhulayfa fekk Abu Hurayrata dafa amoon pàkk foofu mu ne Abdurahman wax Abu Hurayrata ne ko maa ngi lay wax mbir bu taxutoo nag Marwan moo gëñ pour mu wax ko duma la ko wax ndax dañuy wax ne moom ak Abu Hurayrata dañoo nekkoon ay dëkkandoo moom siboon na ko wax mu sib koo wax loo xam ne rek du ko neex waaye li Marwan gëñ ne danga koo wax mu bañ koo xansuloon moo tax faw mu wax ko mu ne mu nettali Abu Hurayrata li nga xam ne sayyidatuna Aïcha moom la wax ne yonent bi daan na xëyee fajar daan or maanaam amee janaaba ba fajar xaree la du teree mën a jàpp or mu ne loolu Fadl ibn Abbas sim loolu la wax mu ne te wax ne ñoom jigéen ñi soxnaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo gën a xam wàll googu la cay xew ci néegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne Hamaam ak ibn Abdullah ibn Umar jëlee nañ ci Abu Hurayrata ne yonent bi daf daan digle ku def loolu mu dagg waaye mu ne xadis yu njëkk ji moo gën a wér ndax li tax kii sax doon gëñal kii ne ko faw danga ko leeralal Abu Hurayrata lii dafa tekki ne Abu Hurayrata dafa jàppoon ne ku xëyee janaaba doo mën a or ñu jëlee ko nag ñoom xadis joo xam ne ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Aïchata moo ko solo Umu Salamata solo ko ne yonent bi daan na xëyee janaaba ba pare or kon xëyee fajar xaree nit ki fekk mu ngi amee janaaba jum sangoogu joteewut ak mu mën a or dara bu xeenee fekk ne oram bi baax na باب المباشرة للصائم وقالت عائشة رضي الله عنها يحرم عليه فرشها. حدثنا سليمان بن حرب قال عن شعبة عن الحكم عن إبراهيم عن الأسود عن عائشة رضي الله عنها قالت كان النبي صلى الله عليه وسلم يقبل ويباشر وهو صائم وكان أملككم لحربه. وقال ابن عباس مآرب حاجات قال طاووس غير أولي إربة الأحمق لا حاجة له في النساء. وقال جابر بن زيد إن نظر فأمنى يتم صومه. باب قبلة الصائم. حدثنا محمد بن المثنى حدثنا يحيى عن هشام وقال أخبرني أبي عن عائشة عن النبي صلى الله عليه وسلم. حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن هشام عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت إن كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ليقبل بعض أزواجه وهو صائم ثم ضحك. حدثنا مسدد حدثنا يحيى عن هشام بن أبي عبد الله حدثنا يحيى بن أبي كثير عن أبي سلمة عن زينب بنت أم سلمة عن أمها رضي الله عنها قالت بينما أنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في الخميلة إذ حبت فانسللت فأخذت ثياب حدثي فقال ما لك أنفست؟ قالت نعم. فدخلت معه في الخميلة وكانت هي ورسول الله صلى الله عليه وسلم يغتسلان من إناء واحد وكان يقبلها وهو صائم. buntab jonjoog aji xoor jonjoo bi bokkut ak jonjoog sëy jonjoo dañ ko wax rek fekk jonjoo ay yaram doqanteeg sësanteeg daalante boobu moom lay wax
waaye fil aana baashiruhunna wala say lay wax boobu ci guddi la mën a daganut ci aji xoor mu ne jëlee nañ ci Aïchata radiyallahu anha mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na foon daan na jonjoo maanaam jonjoog yaram nii rek te fekk mu ngi or waaye mu ne yonentu moo leen gën a moom aajoom maanaam moo leen gën a mën a wëttu boppam képp koo xam ne nii boo defee loolu mën na laa àggale ci li dagg sa koor kooku xaraam na ci moom mu def loolu bu fekkee ne yow mënu la cee àggale te sa jabar ji nga koy def mu ngi or te loolu mën naa yàq oram tim naka noonu mu ne Jaabir dafa wax ne ku xool ba mën yu génn ci yow da ngay mottali sa koor waaye mottali sa koor tegteelul ne sa koor gi baax na Maalikiya ku génnee mën yu ci fekk ci bànneex ci koor ba tey kooram dafay yàq dana jàpp mottali ngir ormaay bés bi waaye dana fay bés bi buntab aji xoor foo nag aji xoor waxoon nañ ko mu ne Aïchata radiyallahu anha jëlee nañ ci moom mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na foon yenn ci jabaram fekk mu ngi oor ba pare mu ree maanaam mu ree gi liñ ci déggee mooy ne moom boppam la doon wax jëlee nañ ci Abi Salamata mu jëlee ci Zeynab ibnat Ummi Salamata mu jëlee ci yaayam Ummi Salamata radiyallahu anhuma ñi soxnaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom it mu ne daana nekk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci càngaay mu nekk naag yonent bi ci càngaay mu mbërëgam feeñu ko mu ne mu rocceeku ci càngaay bi jël koddaayi mbërëgam yonent bi ne ko ndax dangaa mbërëg mu ne ko waaw mu ne ma dugg ak moom ci càngaay bi mu ne daan naa nekk ak yonent bi di sangu ci benn ndab mu may foon te fekk moom mu ngi or waaye li sayyidatna Aïcha jiital ne kaana amlakukum li irbihi باب اتصال الصائم وبل ابن عمر رضي الله عنهما ثوبا فألقاه عليه وهو صائم ودخل الشعبي الحمام وهو صائم وقال ابن عباس لا بأس أن يتطعم الفطر أو الشيء وقال الحسن لا بأس بالمضمضة والتبرد للصائم وقال ابن مسعود إذا كان يوم صوم أحدكم فليصبح دهينا مترجلا وقال أنس إن لي ألزنا أتقحم فيه وأنا صائم ويذكر عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه استاك وهو صائم وقال ابن عمر يستاك أول النهار وآخره ولا يبلع ريقه وقال عطاء إن ازدرد ريقه لا أقول يصبح وقال ابن سيرين لا بأس بالسواك الرطب قيل له طعما قال والماء له طعما وأنت تمرمض به ولم يرى أنس والحسن وإبراهيم بالكحل بالصائم بأسا. حدثنا أحمد بن صالح حدثنا ابن وهب حدثنا يونس عن ابن شهاب عن عروة وأبي بكر قالت عائشة رضي الله عنها كان النبي صلى الله عليه وسلم يدركه الفجر جنبا في رمضان من غير حلم فيغتسل ويصوم. حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن سمي مولى أبي بكر بن عبد الرحمن بن الحارث بن هشام بن مغيرة أنه سمع أبا بكر بن عبد الرحمن كنت أنا وأبي فذهبت معه حتى دخلنا إلى عائشة رضي الله عنها قالت أشهد على رسول الله إن كان لا يصبح جنبا من جماع غير احتلام ثم يصومه ثم دخلنا على أم سلمة فقالت مثل ذلك. buntab sangu yi aji xoor maanaam or terewut mu dagan ci nit ki mu sangu mu ne ibnu Umar radiyallahu anhuma tooyal na mbubam teg ko ci kawam te fekk mu ngi xoor mu ne dugg na ci Sha'bi dugg na xamaam maanaam sangu te fekk mu ngi xoor ibnu Abbas nee na ba tey aji xoor mën naa mos cin wala lu mel ni moom Xasan nee na amul benn xaay ci gàllandikooy aji xoor ak sedduloy aji xoor ni climatiseur yi nit ñi nekk nii tey dugg na ci ibnu Abbas ibnu Mas'ud wax na ne bu kenn ci yéen bu xooree mën naa xëy fekk mu ngi diwu peñewu maanaam du teree taarlu daal. Anas wax na ne amoon naa mbalka boo xam ne bu ma ooree dama ci nuur dugg ci biir fekk maa ngi xoor
solo nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na socc fekk mu ngi xoor kon xoor it joteewut ak socc dara ko or mën ngaa socc Ibnu Omar mu ne daan na socc ci commencement yi bëccëg bi ak ca mujj gi waaye moom daanut wan ay loram mu ne Ata wax na ne bu wannee lor yitim loolu du ko dogloo Ibnu Sirin wax na ne dara nekkul ci socc bu tooy am ku ne ko dafa am caf nga di mu ne ko ndox a ngi nii dafa am caf nga te yaa ngi gàllax di Anas Hasan Ibrahim wax na ne dara nekkul ci aji xoor mu tusngalu dara nekkul ci mu waxaat xadis ja passé woon ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëlee nañ ci Aïcha mu ne fajar daana ko xaree fekk mu ngi amee janaaba ci weeru koor janaaba gu tukkee ci waa këram duut sax gént mu sangu xoor ki xoor lim manut mooy or ba pare dem di sëy waaye or jàpp or fekk yaa ngi amee jeexiti sëy joo xam ne muy janaaba joo xam ne njëkk ngay jàpp nga ko amee dara nekk ci jëlee nañ ci mu ne Aba Bakr ibn Abdurahman mu ne nekkoon naa man ak sama baay ñu ànd bañ dugg ci Aïchata radiallahu anha mu ne Aïchata ne maa ngi seede ci yonent bi ne daana xëy amee janaaba joo xam ne ci booloo la tukkee du ci gént ànd ak loolu mu xëy xoor ñu dugg ci Umu Salama tim mu wax naka wax ji nga xam ne moom la sayyidatna Aïcha radiallahu anhuma wax allahumma salli ala sayyidina yal nañu yàlla baal suñuy bakkaat yi. yal nañu yàlla baal suñuy bakkaat. yal nañu yàlla jotal suñuy mébét. yal nañu yàlla jotal suñuy mébét. KMB TV l'officiel moo lay ñaanal kooru jàmm